aousubillahi min asheytaan irajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa daara Nuuru bu Niroon Xelkom noo ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax di leen jaajëfal di leen yëgal rek tey jii di gaawo ñëwoon nañ fii ci Xelkom ci daaru Sakour fekk si fi ku baax ki Sëriñ Cheikh Mbacke yàlla na ko fi yàlla yàggal te may ko ak wér li waraloon dikk gi it mooy ni ngeen ko xamee rek waar wi nga xam ne moom lañ jiitaloon ci waari biir yi muy waaru dàll yi moom lañ ko doon jébbal si niñ ko baaxoo defe ay at ci ginnaaw at mu nekk nu fexe lim bi di yokk tey jii fàggu nañ lu tolloog 2,000 peere dàll ak juróomi téeméer ak juróom alhamdulilah loolu lu kawe njortu la ak yokk la gu wér a wér te jàpp naa ne barab bi ñi fi di gone tàmbalee ci 20 fukki at ba juróom-ñaari at ku génne ci ñoom 2,000 ak juróomi téeméer yaakaar naa ne day ëpp waaye manqué du ci am loolu nag dañ ciy sant yàlla bi ñu ñëwee itam ba jëbbal ko nam ko daan waxee rek yéemu na ci jëf ji ba noppi wax ne lii de aw xur la ci tool bi aw xur nag ku nekk xam na lan moo di xur ci tool aw xur day lu ñu mënta ñàkk a bay ba noppi tamit lu jafe bay kon day mel ne ku ca féete dangaa féete ci ab coon te la tax mu méngale ko nag mooy jëf ju sax ji ndax néewaane kat nga gis mbooloo moo xam ne nii mën naa tegale fukki at ak juróom ci ginnaaw wala sax 2 fukki at ci ginnaaw yoo xam ne at mu jot mu def lii te du jël benn yoon loolu lam ko méngaleel baykat yépp xam nañ ko ci tool lu ñuy fonk ci tool lay doon lu ñuy bàyyi xel ci tool lay doon ndax day naqaree liggéey lool te kenn mënu koo génne ci tool te mëne su koo ñàkk def waxit ne yàlla nañu ko Sëñ Tuubaa nangul yàlla nañ ko fi yàgg indi te suñu borom defal ñu ci ak nangu defal ñu ci itam ak yokkute kon noo ngi sant bu baax Sëriñ Cheikh Seck mii nga xam ne moo yoroon waar wi te jàmbaare ci lool waaye di sant ñi nga xam ne ñëpp it ñoo ci jëf ba mën a dajale waar wi waaye li ñu koy sant mooy fexe gi mu fexe ba lépp nekk ci biir weer wi ndax màggal gee gàmmu gi at mu jot dañuy yéene ak yokkam te dinañ ci góorgóorlu ba def ci yokk waaye du tax mu egg fañ ko bëggee te bokk na ci li nga xam ne moo ñu ciy dimbali mooy nu fexe ba waar yi benn bañ a dugganteeg morom ci bi war a nekk ci janvier bi dem ci janvier bi war a nekk ci février bi dem ci février bi loolu mooy tax bu ñu tolloo ca weer wu njëkk wa ca màggal ga buñ ca tàmbalee bu ñu doxee tuuti mën a daal di fàggu ay nag la ci des lépp ñu jëmale ko ci wàccaayu gàmmo gi ak màggal gi ci ay ndugg ak yu ñu demee kon ñi ngi soññee bu baax ci waar yu ci sunu kanam muy waaru dàll yi muy waaru bool yi 2 at yi yëpp fàgguwuñ ko toll na fu ñu ko soxlaa ñu soxla ci 3 téeméer ak fukk ak ñett kon noo ngi soññi ñëpp ci jëfi bool yi jot na sëkk le 15 incha allah février le 5 février incha allah ñu collecter ko dara bañ caa tardé ñu fekk waat sëriñ bi kon na ko ñëpp def yitte muy waaru bool yi na ko ñëpp def yitte te xam ne moo nekk sunu kanam jamono bu jot nag la weesu moom ab takk la bu ñu teg fa loxob sëriñ Saliou doy na yegg na la ci des nag mooy lan jëfagul rek nu fexe ba daan ko kon ñoo ngi koy soññee bu baax a baax di leen wax ne sëriñ bi bëgg na lool ndax fii ngeen gis ñu siyaaree ko fi muy jataay boobu nun fa lañ ko jébbale daal yi fa lañ ko waxi mbooloo mi nuyul ko mbooloo mépp ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew ñëpp jox ko siyaaru ña nekk bitim réew ak ñi nekk ci réew mi ñëpp mu wax baat yooyee ma wax léegi waaye kat moom ndekete jàppoon na ne sax jataay boobu du sunub gisee bi ñu génnee ba jëfandikoo ba noppi nun danoo daal di wëlbatiku rek ngir ña waroon a dellu sow bi ma ñëwee ba tollu Tuubaa la yónni ndaw lu ma woo fekk na lal na ca biir
ba toog teg kafe ga di ñu xaar ngir foofee la yéene woon sax ñu gis fa ak moom siyaaree ko fa. bañ ma woowee ma ne kat maa ngi Tuubaa kama woo di sëñ Balla Jaxate daan na ma sëñ bi kat moom mi ngi toog nii di leen xaar teg na kafe gi ndax fee dafa xat jàppalu woon na fa ngeen koy siyaaree daa bëggoon bu ñëpp féexee mu woo leen ci biir. ba ma coupé ak moom matul fukki minute sëñ Ousseynou Omar woowaat ma waxaat ma lu mel noonu ne ma kat sëriñ bi nee na loolu la yéene woon waaye xam na ne yoon wi ngeen doon jëkkanteel waaye nag nee na nga santal ko mbooloo mi te gërëmal nu ko te it xam ne kon bu ngeen fi dellusiwaatee ñu eggale yoon wi bu ngeen fi dellusiwaatee mu eggale ak yéen jataay bi waaw waaye na ngeen sant ñëpp te xam ne daal li mu bëggoon mooy toog ak yéen sant leen gërëm leen waxtaan ak yéen waaye nag xam na ne yoon wi ngeen di jëkkanteel te xat xañ ñett mooy yoon wi ñu tëj rek nga xam ne fu 21h jotee nga faraan fa boo jëmee Dakar wala Thiès loolu yitte jooju nag lañ ko yut jëru ko ndax moom na ko sunu borom def képp ku yàlla dogal sa xelam di dem ci yow képp rek loolu mënoo jëf lu ko fay kon nemmeeku gi muy nemmeeku daara ji bu bëgg am ak ñoom jotaay boo xam ne nii jotaay ñoom dong lay doon loolu ak sant la ak soññe la waaw sëriñ Cheikh moom nun damaa wax ne nuuru mu nirun bu du woon dara ci sëñ Saliou sax maanaam yërmande sëñ Cheikh ji mu ànd ak ñun sag bi mu ànd ak ñun jàppale gi mu ànd ak ñun yëg gi mu ànd ak ñun joroon na lu nu am rek def ko ci daara yi damaa jëlee nag lañ seqoon ak sëñ Saliou nga xam ne moo na fi bàyyi waaw fonk na nuuru mu nirun lool te yëg ko waaw te considéré ko nag lool ci kër gi jàpp na ne rek benn daara la ci daara yi loolu nag mu sant ko yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax kon nag loolu rek lañ leen doon jottali ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom lépp mu def ko ndimbal lépp mu def ko sutura lépp mu def ko ay xéewal zahiran wa batinan lanu yéene lanu yéene te jëf ko yàlla na ko nangu lanu yéene te mënuñu ko yàlla na ko jàppi na la ñu jëf lanu bëgg di ko wut te xam ko yàlla na nu ko yombalal la nga xam ne mën nañoo jëriñ te xamuñu ko ba di ko bëgg yàlla nañu ko tawféexal la ñuy ragal yàlla nañ ci mucc lañ xamut ba di ko wattandiko moom ma ko xam yàlla nañ ci musal noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.